Rijal TV Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سدد لساني نوّر جناني سافي الأماني وسد براي سفر تدير لقط ما يفلتك في جور من يراي أنقذ إيالي من الضلال وبالأذى خالد سراي سني كتاب وقل الكتاب وقل مطابي السراي يا خير ربي خير مربي طيب تقل ببهتة جاي سلي وسلم المتم يكون يسم بنتاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di nuyu di leen tatagal di leen dal di leen gërëm ci seen pastif ak seen bëgg lu baax ak seen taalibe ak seen xeñtu bi jëm ci seen Tuubaa ak Seex Ibra ak lislaam jërë ngeen jëf. jërëjëf Mame Boye laay wax sax wala jërëjëf suma sëriñ bi Fall ñun daal dañoo ñëw ndokkeel si la waaye tamit masaw la ci coono ak màggal gi ñu doon laaj tam naka nga dundee màggalu ren gi. màggalu ren gi ni ñu ko dundee mooy nan ko daan dundee rek ndax daanaka borom ci nattu la jaar ba sant nattu yi ko suñu borom teg ba may ko may la ko dundee ndax bi mu koy leen sababu xaybati an la araada an anaala min hujaa wa an akuna saafiran li xaw mi wa an akuna xaadiman fi daw mi gannaaw nee na suñu borom mayum ko nar a jox yoo xam ne xëy na mënu koo jote fii ci nattu la koy mën a jote ak ramu xeetam bu ëllëgee ak jox ko daraja yu koy yu dul jóge ci loolu yi yooyu la ko ca dajale moom nag bañ koy teg nattu bi ci nattu bi la sant ñu bari nag buñ leen yenneem nattu la ñuy sant waaye moom ci nattu bi la sant bi yàlla xamee ne jaam la bu mu yilif ci moo ko moom ci lépp mu seet la ko neex mu dem nattu mu teg ko Sëñ Tuubaa ci gërëm moom nattu la te du xarab nun nag nit kon nag loolu yi leen ko jàppe ndax bu neexee nee na nu mën di mel lañ tegan sëñ bi teguñu la lu ñu toll gannaaw moom menn moom jël nattu ba mu jeex xéewal yi ñëw mu ne kaay leen ànd koog man nag njàmbal mënu cee topp. kasa waaye màggal gi ren ni mu jàllee ci jàmm alhamdulilah est-ce que màggal gi nga xamante ni ñu ngi koy dund bokk na ak ni ñu daan dundee màggal ndax dañoo seet nemmeeku ni màggal léegi daal daanaka dañ daan dajale rek comme ni ko sama mbokk ñi nga xamante ni Pastef gi dafa des dañuy dem dajaloo foofu noonu kaaw ak di waxtaan ak dem leneen loo xamante ni mun naa ni sëñ bi sant màggal li sëñ bi moom beer la ne mooy liñ koy def ndax moom bokk suñ borom di jox day at mu jot bi mu ànd bi yonante bi ànd rek malaaka yeeg Jibril ñoom fekk ko fii ci Daaru Xudóos mu ne ko ci kuréel bi laay bokk mu ne ko kuréel boobu la koy maye bëri amatul ndax bari na ñu ko bëggal ñooñ suñ borom natt yam leen teg sax bu ma leen ci luul woon dañ cey jóge àl ko sëñ bi nag ne ko man róoge daal laa moomut yi li foofu ko xawma suñ borom mi xamub diggam moo ko xam waaye bu téyee róoge de jom ji moom luñ ma teg àttan na ko ca la jaare ba am loolu moom loolee nag bi mu ñibbisee bernde la wax bernde dana li daal ci ganaar ba ci giléem li ko gënal ci bernde bi nag mooy jàng alxuraan xasida laa ilaaha illallaah salaatu ala nabi def yooyu moo leen tax daa am ñooñ nag seen jikko fuñ dem moom nañ fa yóbbaale xam nga ñuy toxu si ñëw Tuuba néeg yu bon yi lañ fa bàyyi waaye jikko yu bon dañ ko fi indaale moo tax brigade yi ña leen daan seet ci réew ma sëñ bi indaale ko fii waaw ndax sëñ mag bi muy bil ma lawul foo seen dane ko jànnatan li saalikil murid na doon àjjana murid bu dëggal bu dugg waaye na ko junnatan ana aatikil maridi saay bu naa feex bu ñëw nag nay pakk bu koy fil ci Tuuba sëñ blaat bañ ko ba def ko ci rond-point bi nga xam ne balaa nga dugg bu la pakk bi waree fil la bu la waree bàyyi nga jàll mu def ko waaw waaye Mame Boye màggal gi dañuy faral di wax ni wala sax bëri nañu ko dund loo ci def ren bu déwénee fukk ngay indaale wala loo ci def ren bu déwénee nga gis ko nga gisaat lu ko raw xam ne na ko ndax màggal gi boo seetee tollu woon nii at mu jot ñu ñëwoon danañ ñëwaat ñoom sa ñëw bëgg a ñëw te ko ci ñëw dootoo na nga manqué maan fax tamit sayin foofu yoxli foofu la suñu borom wax loo def ngir man ma wóotoo fa lu ko man jaa bi asna fa lu asana am saalia ku def ci man benn ma jox la fukk sëñ Tuubaa dañu woon ku ko ci defal benn suñu borom fay def ndax nattu ba noonu la ko suñu borom doon defee bu ko nattoo ren benn ca déwén ba mu ko ne waajal ba mu ñëw fukki nattu la ca teg ca déwén jéeg sa mu jël benn baag fukk yi tegaat ca téeméer ba ca topp mu jël téeméer ba ak fukk yi ak benn tegaat ci junni noonu la ko toppale ba bu kii bi jeex mu ne ko nag booba saa di taxaw nii laay toppee nii laay defee xéwal yi mooy 1008 te buñ demee ba àjjana sax nee nga xam ne bis amatul heure amatul yàlla ma xaman dat ba moom
ne bu boobaa dana neexal àjjana yi changé leen ku ci ne am xéwal yu mustaam boo nee lii mun la sant Sëñ Tuubaa ga ca gawoon ci àddina moo ñëw ba fii waaw loolee nag léegi moo waral lu ci waay man ren bu dee li nga bëgg lu ko te dana ñaar ñu taqaluy kër wala ñu bokk ndey ak baay ki ci man ci bis bii moo ko gën a ki ci gën a fonk bis bi mooy man ko fonkul waaw lu man ren bu dee ne dana mën du ko waaw. waaye maam ku leen xam-xam ni ren la neex wala léegi la neex jesneer yi am taalibe yi gën a bëri màggal gi nit ñi gën cee Pastef waaye est-ce que mën nga ñoo nettali anecdote boo xamante ni dund nga ko ci màggal événement bi ñëw nga bëggoon ci benn mënoo ko am wala nga bëggoon ci fukk benn matin wala lan nga ñu mën a nettali. ma bëgg lu moom ndax Sëñ Tuubaa Cheikh laa ci bëgg te heure bu ne am naa ko ci yàlla moom soxlu mbu mu jàpp gëm xol bu jàpp gëm la soxla. est-ce que mës nga ci yéene benn par yéene bi ëpp ba bu mu jub si. ma sa yéene yàlla defal ma lu ko kawe istajib daawati bi maa faxa sànni wa bi maa faxa rabbu kulli sunooni njàmbatkat yi daal ko su gor doo ca bokk ndax bi la yàlla bind def la jëmmi doomu aadama defal la wala xad karam naa bànne aadama waa ma naam fil barri wal bahri wa sax min taybata wa faddana ala albi wa kasana wa faddana ala kasir min wala xad karam naa bànne aadama waa ma naam fil barri wal bahri wa sax min taybata wa faddana ala kasir min ala kasir wa faddana tafdilan ba mu koy defal doomu aadama yi ba mu koy defal doomu aadama yi derum mbaam ngi fi te jëw fi ne da nga dajeeg mbaam moo mag bi nga xam ne derum mbaam jeex taxul yàlla def la ngay nit dalaa bëgg a boole ci ñim teral kon nag loo ci tegaat du sant da ngaa goree bi waaye waaw léegi da nga tudd jàmbaar te buñ nee jàmbaar dëgg sénégalais yëpp seen xel dafay dem ci Baye Fall te Baye Fallu léegi ku jug rek ne Baye Fall laa da ngay def tax lu ñuy tere nga ne lu ñu waxee nga ni Baye Fall laa est-ce que Mame Boye mën nga ñoo wax dëgg luy Baye Fall. loolu da nga koo xool ci googu rek waaye fii ne kaso ba ña ca dem ñëpp duñ dugguñu ci tariixa murid duñuy Baye Fall chrétien nga ci ku ne jullit laa nga ci ku ne murid laa nga ci ku ne tijaan nga ci ku gëmul dara nga ci jikko lañ leen di tëjee waaye tëjeewul leen seeni tariixa li am ci Baye Fall googu li nga ci xool beneen tariixa boo ci xool gis ko sànkar ci pañub guro bu ne la am kay yéey mooy fexe ba am fu lay seet doom bu sànkar waaye lan mooy Baye Fall buñ koy wax. mooy li ma la wax day dëggal nangoo doon taalibe bi jubal Sëñ Tuubaa gënal ko léppam Baye Fall ndigal la ko gënal boppam moo ko gënal alam koy joxe sa bopp joxe sa alal joxe sa njaboot gàddaay topp yàlla loolaa dig Baye Fall da ngay ne ca lañ bëgg te duñ la gis ci lu ñuy tere waaw mbubboo ku ne nag yomb na fi ni ñuy mbubboo Baye Fall ñu mbubboo leneen nag da nga gis sax kuy sol mbubbum police di arrêté ci yoon wala wutub tënit ne gendarme la di kar nit ñi nangu la njor wala mu ne duwaañ la te fekk na doonu ko dama li nag Baye Fall moom man ngaa fekk tënit police ca marché Thiaro ñu di ko jaay waaye numéro matricule bi du ci ne kii soldam carnet de soldam nekku ci bu gendarmerie nag moom mosoo ko fekk fu ñu koy jaay fu mu màggatu dañ koy lakk ma ne ko nag Baye Fall nag mooy loole moom bu doon moom tëni bi di ci fay allocation de familiale te fi ne bu doon oto bu mosoo gis oto bu fees bañ ne oto bi daa surcharge ba chauffeur bi xëju fuñ mën di lang dañ fa bàyyi place chauffeur bi table la d'abord ba dañ ci bind boole wuñ ko kenn ko ci oto ba du wax ak mbooloo mi chauffeur bi lay waxal yoon Sëñ Tuubaa yi nag Cheikh Ibrahima chauffeur bi oto bàyyi murid waaye maam buñ nee Baye Fall rek dafa am terme yoo xamante dañ koy faral di dégg akasa ndigal Fall yooyu yëpp dañ koy faral di dégg est-ce que mën nga ñu cee dikkal benn kàddu yooyu. xam nga man nag waruma nit ñi seet seeni sikk ñu ne ma xam ko akasa moom lu baax la ku def lu baax bañ ne la akasa la waaw loolu moom kii nag xam nga wër sikki nit ñi man seet ñi nangoo jub ak ñi nangoo dégg ndigal ma ànd ak ñoom kuy wër ñu bon ñi léegi nga bokk ci seen biir wuññi ay bi jaarame fi ne ku mën di wuññi ay bi jàmbur boo dee góor ci wut nga tubay sol ba noppi boo dee jigéen woddu nga loolu nag da nga ko war na seet ci bu sa taat génnoon wala sa awra dara génn ci na nga koy sàngaate ni nga war a sàngale gaa yi ñi ci des seeni ñaawteef nga xam ne loo leen gisal yàlla gisal na lu ko te daa wuññiwut waaye maam dañuy des ci Baye Fall ba léegi ndigal dafa jug muy Touba kenn du fi dikk indaale fi li xale yi daan def perruque sol tuba yeeg leneen ak leneen waaye dafa mel ni ren dañ naan ndigal gi niñ ko yëkkatee Baye Fall yi dañ cee dem ak Pastef bu mu ëpp ndax gis nañ vidéo ñu leen di wat ñu leen di defee noo xamante ni naka nga gis jàngateelu Baye Fall da ndigaluñ ko mas a jox noonu la koy def ban sëñ Saliou sant Xelkom ñaan du ngeen fi jóg man leen si Xelkom gi bu leen jëm dana xam ne feebar bi ñuy wax cancer dal na ko dootu wér ndax li ñu sant danañ ko def te boo ak léegi wàccuñu ko at ma jot danañ fa bay danañ fa góobi bàcc fa déqi fa kon jàngoro ja ko daal wér leneen li sëñ bi santaan bëggu sëñ moom toujours day am waaw fi ne nag ku ci dul bañu rusi da nga doon bañu rusi waaye maam ci ndigal li ba léegi ndax dañoo jékki-jékki rek jot ñu ni Touba dugal nañ fi 45 milliards te boo duggee ci mbedd yi gis na inondation bi ni mu taawee
est-ce que màggaluk ren bi amul ay jafe-jafe ci taataa gi nga xamante ne am na biir Touba mbënd. xam nga lañ dugal man bañ koy dugal fekkiwu ma ko teguñ ko ci sama loxo doonu ma ci seere xawma nuñ ko dugal xawma ñuñ ko jox waaye bu fekkee ndox muy taa la ñuy faj daal jàngoro ji fajagul moom ndax saa bi moom maa ngi jàkkaarloo moom xaalis bi laa gisul waaye lii taa moom maa ngi koy gis. kon xaalis bi est-ce que dugg na sax la ñuy laaj. loolu da nga koy laaj ñuñ ko jox wala ña koy joxe nga laaj leen kuñ ko jox waaw buñ la ko waxee nga laaju ko fu mu ko dugal. mais daal jamono ji mën nañoo jàpp ne xaalis bi am na daal loo xamante ne des na ndax taataa gi ba léegi mu ngi Touba maam booy. taataa yi de moom gis naa ko li nga ne dugg na nag moom teguma ko sama bët bañ koy joxe fekki wu ma ko yëgu ma woon heure bañ koy def ña nga dégg ne jox nañ leen ko nga ko war a laaj wala nga laaj ko ñene joxe nañ ko man daal li ma mën a gis mooy li may jàkkaarloo comment sayid naa ilaa bi ma alim naaj daal li ma xam laa mën a gérer la ma fekk dégg naa nag am nopp moom dégg naa moom dañ ne du gor du jullit ndax gimiñ moo naan du ma wax loolu dëgg waaye nopp sëñ ne du ma dégg loolu dëgg waaw dëgg la waaye dañuy laaj est-ce que yaa ngi suivre actualité ndax coow li bërki Dembo Ndiaye moom moo jug mooy dafa am benn acteur boo xamante ni bu siiw la biir Sénégal bëri ay soppe loolu waaye yàlla dafa dogal ni ak du woon jullit chrétien la mu génn àdduna xam sénégalais xër gi ñu xëroon ci moom sopp gi ñu ko soppoon dem nañ ba koy ñaanal àjjana di ko ñaanal yàlla yërëm ko te ñu bëri nag génnaat nañ ne ku dul jullit ku nekkul ci yoon wi boo faatoo jullit amul droit ñaanal la nga génne àdduna xaar moom yàlla ko xam yonent bi am na yëfar yi ba faatu bëgg koo ñaanal Sidna Omar di ko tere xam naa yonent bi kersaam waaye sun borom da koo xam ne bu dugg ci néew ku dul jullit armée li ko dul jullit abadan bu leen ñaanalati xam nga fi ne la yàlla dogu ne nii laay def dogal ko boo ko da nga koy bëgg yonent bi boo ko yonent yi ci des sax laa nu fara bay na ahadin min rasulillah wax boo ci bëggee kenn gàntu ñu ci des mel nga ne gàntu nga ñëpp léegi nag yàlla moom yëfam moom àjjanaam sa kër rek boo ne woon ku mel nangam du fi dugg kenn mënta ne ci àll ba ñaanal ne nit na fa dugg ak jàmm àjjana yàllaa ko moom te nit ñi dañuy yombal nit ñi sawara ba noppi jafeel àjjana te fi ne àjjana ak sawara bokk borom fi ne yóbbu la neexee beru ku la neex nga dugal ko sawar te ku ne kuñ dugal àjjana nga ne mënu ko sawar daa ñaako bopp keneen moom ku dul yàlla yàlla mi moom àjjana moom sawar réseau yi dafa bëri ñoo xamante ni comme li nga wax léegi ñoom dañuy ubbi buntu safara yi tëj buntu àjjana yi tax laay wax te ñu ci bëri mooy ñi nga xam ne dañuy dingat tarixa yi di dingat li nga xamante ni col gi la Baay Faal yi def di dingat lu bëree bëri ñooñu réseau yi ndax buñ doonee réseau yëpp am na buñ amee réseau nekk nañ ci région man ne ndax buñ ndax tax nañ ñu nekk ci région ñàkk a nekk ci région googoo tax ma dégg loolu nag fii ne ñi dëng ñëpp mënu ma leen a teg ci yoon wala ki nekk sara naa sa jenn ju yàlla teg lu mu gën a amul laa xinoo nag laa yoomi noonu nag laa nangam la ciy teg xam nga la yonante bi suñu borom ko laataa di man ahbabtu lakin laa yahdi man yashaa am na waajuram woo ba mu koy jégalu na ko tuubal bëgg mu duggaaj suñu borom da ko ne du ceeg nag yaay jubal ku la neex maay tànn ku ma neex ma jubal ko sant xolam mu bëgg la ku la bëgg nag bokk ci ñay dem xam nga lu waral loolu léegi dem nañ ba ñeme tarixa yi ñeme sëriñ si toog yor sa téléphone wax lu ko neex yàq leen lu ko neex ci te dugal ko ci réseau léegi de xel yi nit ñee yokku kilifa yet bari ci ñu changé dëppoo ak jamono fi ne dégg bi moom ku ci dugg ñi ngay sëmb loolu bul bañ ñu tooyal dama leen ab sëriñ daal buñ ko yabee mooy biñ ko taaxeele mook gaynde yem luñ ci taaxeel yeb ko waaye gaynde lion naturel moom ku mu jox sa tool bàyyi day booy biñ koy indee yarax la gaa yi taala dem dimanche di ko seeti sëriñ seet bu ci sa gimiñ saf jimbo ñe taaxeel la fokk ña ca des ña ko séq ak yooyu yab la da nga jàpp ne sëriñ si nga xamante ni ñu ci bëri ñu ngi leen di yàq xamee ci réseaux sociaux yi ñoom ñoo dox wala ñoom ñoo wane kanam guñ leen di yàq man ko jàpp ma loolu ndax fi ne dégguma ko xamama ko yaa ko wax ma dégg dama la ne ku mel noonu xëy na kon lii ko yóbbu léegi ci loolu laay wax ndax bi ñu gisee ni Ousmane Sonko nekk na fële ca nungu siin ca kaso ba dafa am ñoo xamante ni dañ doon xaar réaction kilifa diine yi sëriñ su bëri ñu ngi doon xaar ñu génn réagir est-ce que boobu de moom amu ci xalaat moomu ci tontu ndax man la ñuy xalaatuma ko kilifa yi diine yi ciy disoo ko waxtaan ni bokkuma ci woon man daal sama digg li nu yàlla sant lay lijjanti waaye nag ak ku ne ci natt ku ne ma ñaanal la yàlla génn ci ak jàmm musal waaye xam nga coalition ci nangam moom nit ki diggam ak yàlla lay fexe mor a tax waaye yàlla du koo xam ne da ngeen di complot dal ci kawam jekku kenn mënulu ko yàlla kenn ku ne sa digg ak moom doy na laa lijjanti ku ci teg nit loo ko war a teg yàllaa ngi gis ku ci def loo war a di si yàllaa ngi gis yàlla daal dana irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa yërëm leen ñi ci suuf ki ci kaw yërëm leen te kenn ku soxlawul yërmande yàlla wala ndimbal yàlla amul kon nag di ko ñaanal te di ko ñaanal ñëpp sëñ Tuubaa dana ku koy ñaanal ñëpp bu ko ñëpp amuti da nga ko am kon nag di ko ñaanal ñëpp ay farata
léegi da nga ni ku nekk ci xat-xat wala ku nekk ci natt nga ñaanal ko mu génn waaye ñaanuk baatin dafa am ñaanuk zaahir ci li ma jàpp ñaanuk zaahir gi nag jàpp naa ni mooy ñu sol suñu dàll wax ci ngir natt bi nga xamante loolu nag ñamane seer nañ ko def ñamane baatin defe baatin xam nga ñëpp bokkuñu mane genn côté fii ne boo demoon société boo dem ñii dañu doon ministre ñii doon maçon ñii doon leneen ñii ne ci bureau yi bu ñu ñëpp ne nag nañ bàyyi def boo nee ne ñëpp gori ñëpp du ñuy law bi boo nee na ñëpp ne ci bureau yi bari nañu jàngu am na ñooñ boo leen saagawoon day taf ko ci seen jëb yi foo leen di def mooy sa licence fu ne mën nañ ko faa yóbbu ndax xamuñu liñ leen ci wax benn métier bu ñëpp daan moom amul ku ne la nga mën a da nga koy def dama ne nitu yàlla moom du takk morso bu xonq du am du def doxum ñaxtu day am ruqum ñaxutu bu ca duggee yàlla saafara mbiram du takk morso bu xonq day waaye day fexe ba diggam ak yàlla bu bëtam xonqee yàlla weexal xam nga nag ku nekk saw doxin fii ne nag boo ne mbët boo ne kii boo ne golo yi nañ dugg ci géej gi mënuñu ko waaw boo ne jën yi yéeg leen ci garab gi mënuñu ko ku ne na ko yàlla féetale la mën ku ci nekk point bala yàlla may ca nga mën a defee waaye daal kenn ku ne mën am point boo mën a defee lu baax am boo mën a defee lu bon ba ngay defee lu baax fonk ko ba ngay defee lu bon nga génn ci waaye nan sotoo def naa nga moom yàlla nangur ko sot kenn mënul ko dara léegi dafa am ñoo xamante ni keneen côté gi dañoo am beneen jàngat mooy kilifa diine lennam mooy warteefam toog neen yàlla nee na yonent bi nee na sëriñ bi nee na warta dugg ci mbirum politique warta wax ci yooyu noonu mbaa buñ la ne yàlla neen yonent bi neen da nga ca jaar xam nga li kilifa diine wax bu ci nit doon jaar ba yàgg noppi nañ ah ñëpp jub moo mënta nekk waaye ñëpp dëngit du nekk yow boo waxee lu bon ba ña ca nangoo jubbanti ko boo dañ ne jubbanti kenn dong sax jaar na wax ba soli daal ba mu xaar waxuma la ak jubbanti mboolo ñëpp ànd jub na ko mënta nekk fii ne ñaar ñu bokk ndey ak baay bu kenn ko yuti morom an ca kaso bu dub ji du jukki la néew ñu ko diw jur nañ ko tëj ku def nangam nañ ko tëj lañuy wax nga xam ne kon sa juddu yóbbu sa jikkoo la fa yóbbu xam nga nag wàcc sa bopp te di lijjanti kilifa yi da ngeen lijjanti seen bopp ba noppi ba xam fa ngeen war a tege ngeen fa am déet bu ngeen fa tegee ba noppi na ngeen soog a dem wax ak kilifa yi diine waaye fii ne kilifa gu ne ñoom yi lu bon moo tax ne ñoom yi ndax ba nga seetee ba xam ne jikko yu bari moo la ko gën le nga jox ko sa bopp loo cay di nga te jëkkal sa bopp ba noppi est-ce que kilifa diine yi kon am nañ cër ci politique bi dugg di ci at loolu da ngay dem laaj leen ko koo ci laaj bu ci amee buntu doon la ko bi nga juddoo yàgg na fekke nga fi wote ba tey kilifa diine gu ne nag boo demee lu cay wàllu doon la ko xam nga ñëpp bokkuñu jublu ci daal am na ci ñooñ lu dul yàlla ñorul leen am na ca ñeneen ñu cay rax leen ñooñu ko ci ne da ngay koy gis laaj wax ak moom maam dafay am loo xamante ni moom sama question personnelle la ndax sëriñ dinañ ko topp ci judd di woy baayam di woy sëriñ di woy liiwam rek ñu topp ko ci loolu te est-ce que dañ warul ñu xoolaat jikko sa question personnelle bi nag da ngay xool sa defu personnel ak li nga ci def yow ndax bi nga wut nga koo yaakaar de te wóolu yaa ca dem kon nag da ngay xool ba xam def nga defoo wala na nga def noonu la mais est-ce que sëriñ war nañ koo xool ci judd ma ne la du jébbalu nga ka nga jébbalu ci loo ko xool man dama laa laaj nga laajaat. waaye dama laa tontu laaj bi tontu la. nag maa laajaat. déedéet dama laa tontu di. sëriñ ci luñ koy xoolee kon. loo xool ci ki nga jébbalu. li ma xool ci moom est-ce que moom la ñëpp war a xool ci moom. est-ce que kon daa yor melo yu bari yooyu bu dana la woon yu woon keebee man li ma xool ci ki ma doy ba jébbalu ci moom jox ko sama bopp. est-ce que ñëpp loolu la ñu war a xool ci nit ba jox ko bopp. dama est-ce que kon yaa def defo wala ñi ci def defo. man damaa demee sama xalaat rek. waaw ñooñu seen xalaat dañuy demee xalaat nag du doon benn. waaw léegi ban mooy bi wér. ku ci ne ba nga jàpp da ngaa jàpp ni mu wér xam nga bu ñëpp juban tribunal du àtte ndax kenn kuy dem da ngay defe ne yóbbu nga fa dëgg da ngay dem ba yegg nag mu xamal la nekkoo ci yoon wala kenn ci yoon waaw. waaw léegi yow yaa tribunal nag àtte. déedéet man kay duma tribunal du avocat àtte wu sa conscience sa tribunal mi ngi lay àtte waaw. maam de kontaan nañu ci seet ci dalal bi ñun nag dañoo bëggoon nga ñaanal ñu Allô Sénégal déwén bëgg nañ buñ fiy ñëw te yaakaar nañu sax déwén dong nañ fi ñëwaat bëgg nañ yoon wi ñu koy gën a yaatal waaw saa su ne ñu fiy gën a ñëw nag wax dëgg yàlla waaye bëgg nañu itam buñ ñëwee déwén nga ñaanal ñu déwén buñ fiy ñëw ñu naan Allô Sénégal bokk na wala sax mooy site bi gën a mag ci réew mi. xam nga ndoxam Tuubaa mi nga wax sëñ bi dana wa maskani sallim minal fujjaari wam nun ala ahli bi maahin jaari xam nga tey bi nag dañ naa wam nun ala ahli bi maahin jaari rek na ndox mi wal ci dëkk bi wér te sëñ bi daa jëkk ne jëlee leen fi saay si ndox mi ñëw parce que salli menal fu jaar la wax dañuy toroxal saay yi ñu baax ñu ndox mi dañuy toroxal wam parce que salli menal fu jaari naafeq yeeg ñu jubadi ñi jëlee leen fi lu baax li dikk xam nga dëkk ci rasaayaay ba noppi jot ci masaayaay mënut a nekk
xam nga liñ naan dañ ko war a fay dañ ko war a nangam boo doon fay da ngaa war a ne courant bee manqué wala lañ ca war a def manqué waaye gannaaw yëpp ngi mat nga xam ne xottu fay nga bëgg rek nga bëgg a fay nit ñi nit nag lu moom boo ko fayoo ku moom dëkkam bënn fay forage di fayal boppam am ndoxam boo ko fayoo te nag bu la ko fayee ci conscience am la defe waaw maam balaa ñëw tëj Marème Faye Sall mooy première dame ànd nag président ñëw fi ñu gis bi mu toogee daal toog na ci kaw ci kanamu kilifa ku tedd gi waaye gis nañ ay gestes yoo xam ne ñu ngi ko doon def ñu bëri ñu ngi naan matadi xel daf leen a dab ñi ngi naan ñàkk worma gi ñàkk worma sëriñ si la ñi ngi naan ñoom daal weguñ sëriñ si comme ni ko taalibe yi wegee yooyu de man boo cee laaj duma la ci mën a wax daal ndax yi nga wax seetaanu ma ko fekkiwu ma ko dama lay man toujours yu baax yi nit ñi lay xool waaye yeneen yi duma ko wax yow mi nga xam ne nag lu ñutu yu awutu yoonal tax a jóg da ngay fexe ba teg sa bopp ci yoon ba noppi koy lu ñutu nga soog koo seet waaw maam ñaanaloo sit bi ñaanaloo goo sit bi sikki jaamur yi ci ngay wax am na loo daan wax ci réseau yi ci lu baax ak lu bon luñ ci mën a téew ak lu ñu mën a bàyyi ci réseau ah de man kay dama réseaux sociaux day ci def luy sos yiw internet ak nit ak daf du ko séq whatsapp bi wartu cee def lu ñuy sik google bi bu ci def luy jurum buggal senab bi wartul jana ba war la ci Facebook day ci def lu fees bët whatsapp bi wartu cee def lu ñu sik internet ak nit la bu ko nit ak daf séqee ayam net be day ci dugg jikkoy not bu muy jikkoy sang beneen bu des est-ce que Instagram it bu ci def lu garaaw rek kontaan nañ wax dëgg yàlla maam waaye est-ce que mën nga ñëw dikkal ci ñaari minute sa diggante ku tedd ki di maam Cheikh Ibrahima Fall ndax taalibe ñu bëri ñi ngi xaar lool noonu ci moom waxtaan bu gàtt rek ci ku tedd ko ñu naan maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul waxtaan bu gàtt rek ci li nga xam ci moom loo ñu wax rek doy na li ma xam ci moom du weesu mu de bëgg sëñ Tuubaa di taalibe jàng alxuraan ba mokkal ko li doomi soxna yëpp di def mu di ko def bàyyi mu bokk ci ñuy falu ndeyam dëkk njare wax te mu jéggi fa loolu lépp na day wuti yàlla te daa mel ne ni mu jébbalu ci sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa jébbalu ci yont bi noonu la ko jébbalu ci Ibrahima ndax yont bi suñu borom da ko ittabi millata Ibrahima aslim mu ne ko aslamtu lillahi rabbil alamin jébbalu naa ci yàlla borom bi ne bi mu ne ko kon nag ittabi millata Ibrahima maa kaana minal mushrikiin annii fan ma na topp yoonu Ibrahima mu wujju bi te mos a bokk ci ñuy bokkaal sëñ mag bi daal ne yàlla àllaay bi la taqarru muri taqabala dem na ba egg ci yàlla yebalaat ko ne ko nag amoon naa ko ma ne ko kuy ñëwati fi mën na jaar ci yow demal ne ko na la indi te bu ko ne ñëw nga fi mu def daal ne yàlla àlla Muhammad waxaat di Muhammad di sambadi Cheikh Ibrahima day mel ne lu mel noonu naa ko indi ci sëñ Tuubaa ndax sëñ Musaa Ka ba mu koy laaj dañu mas nay xibaaru jébbulum bay wax ne yàlla ma ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe xam nga yàlla même jàkkaarloo mu wax ak moom ak kiñ ko ne raasi ko gisagu ko man ngaa raas mango bu ñoragul mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar sëriñ Maxtaar Ture fa jaar leeram nga woon ko ay pexe nga xam ne daal di jóg topp ci moom ba gis fa Cheikh Adama gi sànni mbiram daal di ko moom mi woon ko Bàmba mbër mu rëy sëriñ ba naa ko foo fexe mu wax ko tegtal ya fa moom Cheikh Ibra sëriñ bi woon ko la fa moom mu xam ne gis na ki ko yàlla doona gis na ki ko moom mu daal di fa mbiram jox foofee la jébbuloo ba muy jébbuloo dañu sëñ mag bi daa egg si mu ne ko feeñ nga mu ne ko Ibra Fall ba ma feeñal nga xam ne kon ñoom yëgante woon nañ mu ne ko danaa la def ne benn panub koor nga xam ne kon koor yàgg naa am coow mu ne ko luy say tànk mu ne ko mu yóbbu ci yàlla mu ne ko mi nga soog a dugg sama nopp bi ba ma gisoon kooko man dooma fa jiitu mu ne ko may damaa topp tànk bi yàlla ba mu socc sa jëmm ji xam nga doo gis koy topp tànk bu sàcc bu duggul këram nga xam ne kon Cheikh Ibrahima gisewoon naag yàlla soog a jëm dama ko topp ba mu socc sa jëmm ji boo ma ko wonee ma jàpp ko boo ma ko wonul ma jàll wëri ko tey li ma jàkkaarloo yow di wax ngay tontoo ma jaaxal waaye boo fekkan nii ne lii sa xabru dinaa ci jot yàlla moom ci xabru sëñ bi daa di aalu nag ne ko kon na yow noo bokk positif ndax may sallallahu alayhi wa sallam mi ma dudd Xaadim Rasul li dox suñu diggante naa nga mi junni at la te xam ne ci suuf si la daan jóge asamaan si ko doon tiim ci laa jokkoo moom ba jot Xaadim Rasul ne ko kon nag loo ci amul ci yow la Cheikh ne ko kon lu ma fi amul dafee ne ko ne ko nag sama njëbal gi soxluma ci yow lu tal ni ci ngóoru fas ci ngóoru kawar soxlawuma ko ci li may liggéey addina taxu may liggéey àlaxira ma tax di liggéey ba mu demee di liggéey ba kii nag mbooloo mi ko topp koy mu ne sëñ Bamba ba dangaa jóg ci la nga ma waxoon man di jóguma ci la ma la waxoon sëñ bi ne ko man de musuma wax jóg ci mu ne ko nag lii may topp ka dar ndax ne ay jinne jëkk di jéblu ci moom mu boole leen maam Saliou Fall ndax bañ ñu baare ko daru ko woon nga xam ne mooy faj dof yeeg rab yeeg yu bëri léegi nag mu ne sëñ mag bi ne ko loo fi gis ci àddina ba nga sukkee di jéblu sa faxa si di wóoma
sa liggéey àllaaxira la goo ca dara te ba muy liggéey ca tool ba bu yëri xar sëñ bi da koo soññ ay yoon mooy li ñu naan njaxasee bàyyi faal kii bu ko soññee rek moom mu ne néegu fi bàyyi tool bi dem ba am bi nag sëñ bi wax ko waxee nu xum bu Seex Ibra xaaju rek tëb ñag ba wii de daw ba yegg ci benn tool boo xam ne jetti la mu fekk ci guy guñ sëgg du xam nga sëgg guy yi ñu xànc ba mu yaram bi wax tàll mu daal di wër guy ga waññu sëñ bi ne ko dangaa dem nu kaa kañ damaa fekk sama morom jaam moom gënuma borom tool te yàlla koy fekk xam ne waddu ko xam nga guy gi fiñ ko xottee fi ñu xottee yére yi fi lay woddoowaat fekk bi mu demee am na ku ñëw jox fi sëñ bi juróom-ñaari sor sëñ bi fab tee ne ko xër ne ko sa borom la ko jox waaw wala njaxas jóge waaw daal Moussa xotti ko ba leneen ñëw mu taf ko ci rek xam nga gars yi dañ naan njaxas si Baye Fall rek seen yetti Baye Fall ma ne ko njaxas fi ne ab sàcc mën naa sol lu ñuul nga yuuxu ko mu daw summi ko sol lu weex xam nga yëre yi sàcc jikko jëy sàcc di seen yett ñaa yettu Baye Fall nag man leen yett yàgg naa am erreur ak coow ndax yonent yàlla Moussa yàlla nee na kon maa fi yemi nik te yàlla bind Moussa saxal garab gam dagg yeddu sooy bu ma ko joxoon yeddu yàlla ko jox ab yonent la te teewul maa ko dama ci wàññi sama jur ak dama ci nangam te yeddu woowee ba mu ko yebalee ci feral mu yóbbaale yeddu ba ñuy def booba ay xërama xew ba feral defi xërama woo jabaram yëpp lu mat junni ak nangam seen yañ defoon yettu Moussa yi suñu borom ne ko wàcc ko mu rot da ko wàcc mu doon jaan moo won na kii yooyu yëpp jaan yooyu yëpp ñangoor yi doon yëkkati ko moom moo di yëpp ba noppi daal di yettu yem ci loxol Moussa ñooñu daal di xaaroo sujjada daal di tuub jébbalu ci Moussa feral ne da ngeen a ànd ak moom war ma nga xam ne seen cër da leen du sal boo daggee loxo kii dagg tànk ba cay des ñenn ñi mu di leen xar ba ni Moussa attaqué maa la tax a jóg suñu borom ne ko génnal daw dana la topp génnal dem ba Moussa dem nag ba yegg ci maaru xal soom mu dar koog mbooloo ay nangami junni mu ne suñu borom sës na ci dex gi suñu borom ne ko dóoral seet bi mu dóor ko mu def pont am na suuf soosee defe naa ne boobu bis la jëkk a gis jaww te ca la ko mujj a gisee xam nga ma nga ca lëgg-lëgg te ca la génne ba jant bi tiim ko Moussa jaar ci gaay mi bañ jàll feraw ne di ragal ñoo koy kii jaar na ca ba jàll mën nañoo dem ba mu demee ba ca digg ba nag suñu borom ne Moussa ñaanal loo bëgg ma defal la ko mu ne ko rocc sama yet bañ ko roccee foofee la feroon na labe ñam àndal ñëpp lab ba jeex moom nag suñu borom ne ko danaa la ko génne teg ko ci biti naaj bi badani ko jooju mu ko wax danaa sàmm yaramam ndax gannaaw moo doon yàlla bu ne sëngi fii te nee ñu saakaraama ko téye moo sampe mu téye ko def na ko fi nangami junni at ba Angleterre yi ñoo ko dagg léegi ay kii te dégg naa boo demee ci seen musée yi fekk ko te moo doon wooteeg yàlla léegi man leen nag yetu Cheikh Ibrahima ñag toolu sëñ Touba bi ko taxan a jóg am ñag du fu yet am ñag day gën a ñagas la muy ñag waaye dégguñ ci kuñ constaté ne yetu Baye Fall lañ ko dóor ñoom ci jub dong lañ koy buñ ko mënta ñàkk a dóor ku ci àllu bopp sa bopp nga koy dóor kay dóor boppam nag te ma nga jàkkaarloo ku mën a daal xam nga xaañee taxu ko jóg pour Baye Fall yi fu mu jógee fa la jógee moom laal ne waaw Cheikh Ibrahima loolu laa ne kuréem gi loolu la ko yore waaw digg ma Moussa moom soreen waaye dama laa jox yu dend rek waaw waaye mambo yi bu ñuy tëj dama bëgg wax laaj est-ce que ñaan yàlla mënees na koo def métier est-ce que ñaanal nit ñaan yàlla nii rek di ñaanal nit mënees na koo def métier xam naa yàlla de ku ko ñaanu meral ndax am lu yàlla maytu dees na ko def métier ñaanal nit ñi di woote rek asalaamaaleykum loolu nag ka koy woote moom nga koy la am na ñoom fii ne ñaanaluñ nit ki la ñuy jëriñoo nit ki xam nga wax sa wax ju bari di wane lu ne yaa koy faj te fi ne ña lay ñaanloo boo woppee yow da nga leen fi naan coupe dem principal wala daante am fa sa xaritu docteur bu la faj kon kay booy faj ni njëkk la faj sa bopp dégg ko da wax naa bala maa faj kenn saa yaram féex koo koy nga war a jëkki waaye da ci am ñuy wax dóor martu ñenn ñi dañu am ñu leen di dóor di seet xam nga di ponk lu jëm di wax naan mënatoo yor kër ak te bërki dem def nga naan xam nga loolu bu doon nit ku baax donc doo ko wax say doom di dégg ñi xam ne seen bàyyi daal te seen morom bi doom yi di ko wax sa soxna yi ci kër gaan nga di leen weeraal yow kay booy ñaanu xam nga yow kii ngay publicité moom moo la war na publicité waaye yow fay nit ki weexal ko ba nag dellu doon fonu publicité am ko am bopp doo ko def ah alxuraan nag sa nit ñaa adduhuni astajib lakum suñu borom wax na ko te alxuraan bi mu koy wàccee ci yonante bi ba mu ko naan jàngal mboq lu ko ay yoon bu Jibril ñëwee xaaru sira bi mu nekkal da koy mboq ba mu xaw a xëj mun na ko jàngal moo ko du ma jàng ndax xawma lu may wax Xadija ne ko woon boo delloo bu la neetee jàngal da nga koy laaj mu wax mun na ko iqra bismi rabbik sa turu borom
nga xam ne fa la tàmbalee njàng te ba mu tàmbalee nangoo jàng suñu borom da ko ne nu mu koy wax suñu borom da koo xamal ne ko inna sanulqi alayka qawlan saqilan maa ngi lay sol lu diis muy alxuraan jooju xawlan saqilan wax ju diis nga xam ne alxuraan benn aaya bu ne yonent bi da koo xam ba mu egg te bi mu egg ba mu koy def ba mu noppi da ko ne law anzalna haazal qur'aana alaa jabalin la araytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyatillaahi wa tilkal amsaalu nadribuhaa linnaasi la'allahum yatafakkaruun alxuraan mii ma lay sol de nga di ko xam doj montagne yi moom yi ma ko ci dóoru yëpp dañoo def pënd ngir ragal yàlla ma ne ko nag gannaaw doj da cee def pënd yonent yu xam ko ba mu egg bu ko gone gu ndaw mokkalee goo xam ne jubloogul penku kon transformateur bi tudd wala xad yassarnal qur'aana li-zikri fahal min mudakkir lañ ci def ndax fi ne doj moom lam mënoon mën na ko ba tey marche boo dem ku ca xaañu dojo ko xaañ te mi ngi ci bopp ka ñuy xaañ te bopp ba tëjut te doj mën naa toj bopp ba tey alxuraan mën a denc bopp te tëj te ba mu ko ne loole ba mu ko ne sonu ko alka xawul saqi la ba mu dellu ci kër ga di jàng ko kii bu ne tërit ndax ko mboq ma ko jibril mboqan suñu borom da ko ne wala tuharrik lisaanaka litahjala bihi inna alaynaa jam'ahu jërul baamtoo ko yi sam tuñe ko mat saw lam danaa ko dajale jox la mel ne da ko naan kon noo ma koy joxe mu ne ko sanuqri'uka falaa tansaa maa la koy sàtte doo ko fàtte falaa tansaa ji nag gannaaw naasu la tudd te kon day mel ne day bokk ci ku dul fàtte kon du doon nit mu teg te ilaa maa shaa Allah innahu ya'lamu al-jahra wa maa yaxfaa mu soog koo denc. waaye maam lan ngay tàggatoo dama bëggoon nag nga ñaanal Ousmane. gërëm leen ak ñaanal leen seen kii bi yàlla def ci barke yokk defal leen barke yokk leen xéwal saxal na ci caari bi akub jub jërë ngeen jëf jaajëf. am na sa mbokk yi fi doon laaj ay journaliste ne daa bëgg nag li nga nuy dénk ma ne leen daal du weesu revue de presse bi bu leen ci teg réew de presse ku réew bu koy jox presse bi revue de presse xam nga bu ko réew de presse yore day tëjum réew cabine technique bi dee leen fi technique bañ fee teg kuy tëj nit waaw ci tëj googu noonu maam noo gisee jàngatee réew mi ku génn rek wax loo xamante ne neexul nguur gi ñu tëj la gis nañ mbokk taalibe yu bëri nga xamante ni tëj nañ leen ci loo xamante ni jàpp nañ ne injustice sëñ bi dane en sa samaanu sàmm na sukkuuti yoo sama lu soo mel bu yóoti aaxiro samaan sëñ bi def na ko jël dane jamono ji mooy jamono noppi ak sax sa néeg ak necc yàlla ñàkk a wax nag ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye gis nañ ba mu génnee Abdou gis nañ tamit li ko ci fekk Sénégalais mu mel ni dañ lay duuf ba nga génn di leen kaasal dama ne nit ñi ku ci am bopp day am looy def fi ne mbëri làmb yi supporter yi ñu la naan say nan lañu say fan ak say nangam ku la ci topp ba tax laa dëkk ku la man buñ sufulee bañ génn ci diggante bi dama leen ne ko am bopp daal da ngay fexe ba dugg ci poqataan moom boo ci duggee mën caa génne sa bopp waaye ñaan def na kaat appel dem na ci ardo am na ci ñooñ bu ñu demee ardo ku leen waaw duñ jël si mais loolu est-ce que war naa may nguur gi li tax ñu war a jàpp ne ati man yooyu moom sama yoon nekk ci xam nga man ci wet gi jëm ci yàlla lay waaye ku yor réew ma ku yor sa mbirum bopp boo ko dugg ma ci ay bi jaabur du ma ca dugg dama leen bu yar dee benn sama jëmm laa ci yar maam booy jërëjëf kontaan nañ mbokki internet yi Rijal TV la ilaha illallah yaram la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.